bismillah barkib Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki fondation sopp Serigne Saliou. jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou. liggéeyal Serigne Saliou moo ñu tax a jóg te xam ne jamono jii ñu toll de ku si liggéeyul Serigne bi te jaamu woo yàlla perte nga. fondation sopp Serigne Saliou Mbacké lëkkale ay ndaw di ay soxna ak ay góor yàlla fasantikoo ci fukki gox ak ñeent yi nekk ci biir réewum Sénégal ba dem bitim réew. am benn yéene liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim jaarale ko ci Serigne Saliou li moo waral turu fondation sopp Serigne Saliou bin ko sosee ak léegi toll ci ñaari at yu manki tuuti seen jëf ak seeni jéego ràññeeku lool ci liggéeyal Serigne Saliou boobu nga xam ne nii mooy seen itte saa su nekk. ci ndaje mu am solo mi nga xam ne nii kuréel gi féete Bawol nekk diggante Mbàkke ak Touba doon nañ ko amal fàttali nañ ñu tuuti ci taarixu kuréel gi di fondation sopp Serigne Saliou Mbacké. fondation sopp Serigne Saliou ci historique booy xool moo ngi ba mu tàmbali léegi mën naa ne amagut ñaari at ba ñuy tàmbali ci ab groupe ci page Instagram la tàmbalee ñaari mbokku taalibe yoo xam ne nii kenn ki di wuyu ci jëwrinu Serigne Saliou Sow keneen ki di wuyu ci turu soxna Faati Mbay di jëwrinu soxna yi fii ñoo dajaloo woon ci benn page Instagram di liggéey bi ñuy liggéey ñu nekk ñoo xam ne dañoo am bëgg yi liggéeyal Serigne Saliou ci lañ neexee ne kat teñ koo def groupe WhatsApp bu ñu ko defee groupe WhatsApp muy gën a élargir ba tabbal ci jëwrin gi nga xam ne mooy jëwrin université di jëwrin Ibrahima Mbodj ci lañ ko taxawale ba tey jii mu nekk fondation sopp Serigne Saliou international ci la ñuy dox ba liggéey bi dem ci ay zone ñu xam ne kat lim bi ni mu toll mënuñ koo def ci benn groupe WhatsApp ci lañ ne nañ ko def ci ay zone mu nekk zone Touba zone région Sénégal yëpp am nañu zone ba ci département yi sax communauté rurale yi am nañu zone ba ci zone internationale yi am na bi ci mujjee taxaw rek mooy zone Brésil. fondation sopp Serigne Saliou Mbacké aw doxalinam ñu méngale ko ak tolluwaayu jamono ci jëfandikoo li nga xam ne ni moo di waay xarala yi rawatina lu ci mel ni réseaux sociaux yi mën nañ cee lim Instagram Facebook ak WhatsApp loolu tax na nag yaatal nañ seen i bàngaas mbooleem fukki gox yi ak ñeent ci réew mi ba bitim réew fu nekk taxawal nañ fa bàngaas di wéyal liggéey bi nga xam ne ni saa su nekk du dañ mu ko di ko liggéeyal Serigne Saliou Mbacké. fondation soppe Serigne Saliou nag lenn rek mooy seen bébét mooy liggéeyal Serigne Saliou Mbacké man naa ni fondation bi ñoo ngi ko créé le 24 septembre 2018 bi ñu koy créé aussi lépp moo ngi jóge ci Instagram mu nekk 2 personnes ku ci mel ni soxna Faati di man mi taxaw ak Serigne Saliou Sow ndaje mi tak lenn rek moo ko waral mooy di sàkku mbokk taalibe di gën a xamante di xam tamit fondation bi lan moo ko tax a jóg lan mooy seen bébét ak lan moo leen tax a jóg. ngir daal di koy jëfandikoo ci anam yi nga xam ne nii neex na suñ borom sukkandiku ko ci njàngaleem yonent bi ak ndigley Serigne Touba Cheikhul Khadim ngir roy ci seen yaakaar seen soppe di Serigne Saliou Mbacké waaye jëfe ndigalal ki di xalifaam di Serigne Cheikh ibn Serigne Saliou tax na nag mbooleem groupe yi nga xam ne ni dafa lëkkale ndaw yi bokk ci fondation bi ñu tënku ci ay charte bokk na ci charte yooyu yi ñu leen di biral. ndaje mi booy xool kenn ku ci nekk boo ñëwee dañ li nga xam ne moom lañ lay njëkk a wax nga respecté charte daara ji lenn bokk na ci déguisement yi nga sol ko boo ñëwee fi ñu la yemloo nga yem fa jël say xasida di durus loolu moo war a fondation soppe Serigne Saliou. dañu am ay charte nekkuñu rek ci réseaux sociaux ci groupe WhatsApp di def nu ñu neex wala di ci doxalee nu ñu neex ndax réseaux sociaux day nekk loo xam ne day jël ay dafay laaj mémoire interne mais ci loolu dañ ko canaliser dañu daam suñu règlement yi moo ngi nekk ci 14 mais bi ci ëpp solo comme que ci réseaux sociaux yi nga wax mooy bi nga xam ne ni dañu ne ci groupe boobu ñu nekk kenn du fa tabbal audio kenn du fa tabbal vidéo kenn du fa tabbal image muy coloration politique wala religieuse lépp lu ñu fay tabbal day nekk ci ndigalu waa communication. gannaaw bi ñu lëkkalikoo ci charte yooyu yaatu lool ci biir réew mi ba bitim réew dañuy amal ay jëf yu am solo ci at mile ngir dundal wéyal seenub liggéey bokk na ci jëf yooyu nag ziar bu ñuy amal at mu jot ci kanam ki nga xam ne nii moo di xalifa Serigne Saliou Mbacké di Serigne Cheikh ibn Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te wér ziar boobu nag ñu ngi koy dëgmal ñaar fukki fan ak ñett ci weeru août 2020 loolu nag bokk na ci li sabab ndaje mi ñu amal tey jilee
suñu teewaay fii nag mooy di waajal suñu ziar bi le 23 août incha allah loolu moo waral teewaay bi ñëw fi di durus di jàng xasida jàng alxuraan def ko addee Serigne Saliou waxtaanaat gën a booloo gën a xamante loolu moo ñu indi fii tey. waaw xam nga fondation Sopp Serigne Saliou ni ma wax boo xool fondation dafa xaw administratif chaque année dañuy wax ni dañuy def feuille de route boobu noonu bi ci njëkk mooy rencontre yi comme bii ngeen ñëw nii waa Touba di def rencontre yooyu dañ koy amal chaque ñaari weer pour dajale mbooloo mi ñu gën a nga xam liggéey bi ni muy doxee waxtaanee fi ndigalu sëriñ bi jàngi fi ay alxuraan durus fi ay xasida def ko addiyey Serigne Saliou jox fi benn thème waa culturel ñu jàng ko soññiwaat fi mbooloo mi ci beneen point am na lu ñuy wax ndogu yi nag ren jëwriñ fondation Sopp Serigne Saliou daf cee def lu am solo ndax ren dañoo nekk jamonoy pandémie muy jamonoy coronavirus fondation Sopp Serigne Saliou jël seen i addiye mu toll ci ab lim dem jébbal ko Serigne Cheikh moom Serigne Saliou jébbal ko ne ko Mbàkke kat dafa mel ni nit ñi dañoo fàtte dongay taalibe yi ci jamonoy couvre-feu bii ñu nekk def ko barkeelu ko ci jëf jooju noonu bi ci ëpp solo li ci xam ne ni moom la ñu dëgmal le 23 août bii ñu jëm mooy ziar annuel bu fondation Sopp Serigne Saliou bi nga xam ne ñoo ngi ci 2e édition bi ñu koy amal le 23 août bi di dajale suñuy addiyee fondation Sopp Serigne Saliou fépp fu mu mën a nekk dem jébbal ko Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mu ñaanal ñu. ginnaaw bi ñu yaatalee seenub liggéey ci biir réew mi ak bitim réew tënku ci ay charte ak ay règlement yoo xam ne nii lépp ci njàngaleem sëriñ bi rek la tënku bokk na nag ci li nga xam ne ni moom lañ gën a bàyyi xel mooy demlante ak dikkalante jàppalante kuréel gi nag relation sociale bi ci am firndeel la ci. zone yëpp am na kenn ku ne am na ku jiite social mooy moom la ñu naan social yu ndaw yi nekk ci biir zone yi bu dee social bu mag bi nag dañ ko faa bàyyi pour zone bu fa am social bu mag boo xam ne ëpp na la doole. foofu ngay dem si jëwni social bu mag ba muy jëwni Seex naa Bisri bu defee ñu xool kees gi ñëw dimbali la boo si néewee doole bu dee social bu dee soon yi ndawaan yi nag maanaam si biir daara ji ku si am problème si moom lay ñëw même bitti bi yémanuñu ko si biir daara ji même bitti bi muy ren man mi jiite son tubaab rek li ma dimbali si bitti moo ëpp li ma dimbali si biir daara ji waaw même ay ordonnance ak biir daara ji lépp dañ si yëngu waaw ak biir dëkk ay néew di doole yi. ginnaaw bi ñu àndee ci dimbalante ak jàppalante tënku ci ay charte bokk na ci nag ay jëf ak ay mébét yoo xam ne nii kuréel gi di fondation Sopp Serigne Saliou Mbacké am nañ ko gannaaw yëngu-yëngu maanaam activité yu am solo yi nga xam ne ni ñu ngi koy amal ci biir at mi bokk na ci loolu ziar di daje di jàng alxuraan ak xasaayit di soññante am na yeneen i projet maanaam ay naal yu mëbët ngir liggéeyal ko Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. fondation Sopp Serigne Saliou day liggéey boo xam ne ci social la te ku wax social war a mën a wax ay projet ci loolu nag ñoo ngi ci étude projet yi ñoo ngi ci yoo xam ne nii ñoo ngi koy togg te murit ak ndigal bi ñu demee keroog ci Serigne Cheikh Mbacké di ko ñaanal loolu mu yàgg fi te wér bi ñu ko waxee projet yi def na leen jox naa leen ci ndigal ndax projet yi benn mooy ñi nga xam ne nii ñoo ngi ci fondation Sopp Serigne Saliou te amuñu ab xëy ñu fexe ba sàkku leen ab xëy ñi nga xam ne nii ñoo ngi ci fondation Sopp Serigne Saliou qualifié ci dara te bëgg taxawal benn entreprise bu ndaw wala lu mu mën a doon rek fondation Sopp Serigne Saliou doole la ba nga mën a matale loolu projet yi dafa gën a taxaw biir Xelcom dañoo bëgg bu suñuy mbébét attoo lépp loo xam ne nii ndax biñu demee barki dem rek ñoo ngi ñu koy junj ci wàllum toole Xelcom yi bëgg nañ fondation Sopp Serigne Saliou taxaw fa taxawaay bu am doole ci domaine yëpp nag domaine bu tudd domaine sanitaire domaine habillement domaine ba ci ay café yooyu yëpp ñoo ngi koy def dafa nekk en étude moo tax bëgguñu ci sore. fondation Sopp Serigne Saliou Mbacké lëkkale ay góor yàlla ak ay soxna li ëpp ci ñoom di ay ndaw waaye ñi ëpp ci ñoom di ay dongoy daara seen yéene ak seen mébét mooy mbooleem fu daaray nasaraan nekk moo xam muy université lycée wala CM wala sax primaire kuréel gi di fondation Sopp Serigne Saliou Mbacké samp fa ay bànqaasam jàppale ndaw ñooñu ci liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul jaarale ko ci seen sang bi seen soppe bi Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu. boo xool fondation Sopp Serigne Saliou boo xool ñi ko ŋànk sax boo xool ñëpp ay élèves lañ ak étudiants ndax ñëpp boo xool sunu jëwriñ rek universitaire rek amul 35 ans waaw ñi ci ñëpp man mii di wax ak yow étudiant la kon ñi ci nekk ñëpp ay élèves la étudiants mais aussi dañoo taxawal ci biir ay commission lu mel ay commission santé environnement pour ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum santé ñoo ngi taxawal ay commission scientifique et pédagogique ñoo ngi taxawal ay commission culturelle te yëpp boo ko waxee day dugg ci wàllum njàng ak njàngale ci wàllum école nasaraan yi ak ci wàllu école daara yi te incha allah dañ ko gën a yaatal au niveau national. kuréel gi di fondation Sopp Serigne Saliou Mbacké ubbi na ay buntam woo képp koo xam ne nii yéen a bokk yéene ak pas-pas di liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim
jaareel ko ci Serigne Saliou. pour nga dugg ci nag da ngay jokk ci ñooñu soit nga def 77 860 52 87 wala nga def 120 59 46 wala nga def 77 887 30 87 pour nga tàbbi si nag dafa am ab benn lim bu ñu lay laaj dañ la laaj 2200 francs 2200 francs yi maanaam 200 bi mooy frais d'envoi ci serveur bi nga koy yónnee mais 2000 boobu noonu 1000 francs bi mooy sa xaalisu carte membre bi ngay jënd 1000 francs bi ci des moom mooy sa sasu weer woowu nga dugg te 1000 francs boobu daa am ay pàcc yuñ ko xaaj maanaam dañ ciy jël 650 yooyu moom la ñuy yóbbu au niveau de trésorier national moom la ñuy dajalee 650 yi mbokk taalibe yëpp si 5000 membres taalibe yëpp mbokk taalibe yëpp dajale ko ci benn kees moom la ñuy ziare Serigne Cheikh bi ci des dafa am lu ñuy yóbbu social national am na loo xam ne social nag bu zone bi lañ koy def pour nga xam néew di doole yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi wala ñi nga xam ñoo ngi ci daara ji tax tam ay jafe-jafe yoo xam ne ñu dimbali leen ci lépp daal ci autour ça tourne au niveau de social. Fondation Sopp Serigne Saliou Mbacké ni leen ko waxee ci ak njëlbeen lëkkale ay ndaw yu am benn pas-pas liggéeyal Serigne Touba jaaree ko ci Serigne Saliou jamono yi nag yaatu nañ lool ci biir réew mi ak bitim réew saa su nekk bokk na ci seeni jëf yooyu nga xam ne ni ñu ngi koy amal ngir mën a xamante mën a demlante ak dikkalante waaye lépp nag tënk ko ci njàngaleem sëriñ bi ndaje mu am solo mi nag ñu doon amal ci Touba ci Daaru Manaan lëkkale cellule bi nekk diggante Mbacké ak Touba ñu ngi koy amal nag ci jamono yi nga xam ne ni ñu ngi waajal seen ziar annuel ci kanam Serigne Cheikh Mbacké ibn Serigne Saliou Mbacké bis boobu nag ñu jàpp ko ñaar fukki fan ak ñetti ci weeru août 2020 ndaje mu am solo mi nag gannaaw ban ko ubbee jàng xasaayit ci kuréel ñu ngi ko tëjee ay waxtaani diine ak soññee ci lu leen di xettal ak leen teg ci yoonu liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim di ñaan sax ci ba faw daje ci ak ngërëmal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké